fii ci Sénégal suñ fariñ si jébalu nañ tàlli nañ na mbaam mu ñoray ay nooru ñas laay way moo di xawsu diine baayoo lamb nañ junjung yàlla ko taayu nguur gi kenn na la kooko di kan kooku kana kile di kan xanaa baay ñëpp moo di baay ci diine ji tey ay nooru ñas laay way moo di xawsu diine waaw lamb naa ko kenn mënu ko yaa di mbar file kanu tey ay nooru ñas laay way moo di xawsu diine sama gaabil mi laay may bagati way ki raw ci diine ji tey taajul xaarifiine bi allahu buru bi mooy ki la fal ay nooru ñas laay way moo di xawsu baayu aadi laay way moo di xawsu diine dama naan ñoo bëggoon a mel ni ki baay ñu am ku mel dama naan ñoo bëggoon a mel ni ki baay ñu am ku mel dama naan waaju mel ni baay du fi am du fi am dootu fi am waaju mel ni baay du fi am du fi am dootu fi am waaju mel ni baay du fi am dootu fi am wala yoo mu dal dala fay loo ko ñaanu dal la ko may ay nooru ñas laay way moo di xawsu diine Cheikh Baay laa ubur dagal la la dee foo dafay garang dana lay ay nooru ñas laay way moo di xawsu diine ay sama ger boo ñëwee da jàpp ci baay mooy hadis bi tiiri wa ay nooru ñas laay way moo di xawsu diine da baay boo jubee mu dolli la sa xub nga dellu saaku ji njub boo dangee mu dem nga ragal riiki mon gi lekk ci yow kastawaat la njub na la dellu te jaamu yàlla bu wér lépp loo defoon si lu ñaaw laa buru bi far na ko tey lu ñëpp laa way moo di